réew mi bañ naa ñoo gën a nangu kenn noonu réew jógañ taxaw réew mi bañ naa déedéet ñoo jógañ taxaw mu ñaan. ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS ñu dikk ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek di sàkku si yéen képp ku nga xamante si ne abonné goo nga abonné te nga bës cloche de notification bi da ngay partager vidéo bi di ko like maanaam di ko j'aime boo amee looy wax tamit mën nga ko def ci commentaire bi ndax dañuy soxla seen xalaat dañuy lire commentaire yi bu baax a baax a baax di wax patriote yi rek ne leen képp ku nga xamante si ne yaa ngi ci parrainage bi maanaam yaa ngi parrainé fiche yi ngeen di photo di ko publier ngeen wàññi ko ngeen bàyyi ko quoi ndaxte mën na andi doublon ndax bu ngeen ko defee nit mën na récupérer seen données yooyu données yu xaw a yu grave la maanaam jërul photo jërul publier kii même carte d'identité bi tamit nañ koy nëbbu numéro yeeg yi ci aju yooyu yëpp bés buñ ko publier rek nit mën na ko récupérer dem parrainé waat ci wala yeneen problème mën na ci am daal waaw ñi koy moytu bu baax a baax a baax te képp ku nga xamante ni mu ngi dëkkee Dakar tamit mën nga woote ci numéro yooyu affiché dinañ la jox ay info képp ku nga xamante ni yaa ngi dëkk Dakar Thiès waaw mën nga kii ci numéro yooyu région Dakar ak région Thiès quoi ak képp ku nga xamante ni yaa ngi dëkk région Fatick ak Diourbel tamit mën nga woote ci numéro yooyu même département bi maa ngi ci département yi ñu ngi ci képp ku nga xamante ni yaa ngi dëkk Saint-Louis ak Sédhiou tamit noonu mën nga woote ci région ci numéro région yooyu ak département yi ñu ngi ci képp ku nga xamante ne yaa ngi dëkkee Tamba Ziguinchor ba tey noonu mën nga woote ci numéro yooyu ba loo soxla ci information dinañ la ko jox képp ku nga xamante ne yaa ngi dëkk Kaffrine ak Matam tamit mën nga woote ci numéro yooyu ba ci département yi ñu ngi ci même boo dëkkee ci communes yi sax wala ci village yi boo woote ci numéro yooyu dinañ la orienté képp ku nga xamante ni yaa ngi dëkkee ba tey Kolda ak Kédougou ak seen département ak communes yi ba ci village yi tamit boo wootee ci numéro yooyu affiché rek bu soobee yàlla dinañ la di nga ci am information yu leer en même temps tamit képp ku nga xamante ni yaa ngi dëkk Kaolack ak Louga boo wootee ci numéro yooyu affiché seen communes yi ñu ngi ci département bi yëpp boo dëkkee ci communes yi wala nga dëkk ci département yi tamit boo wootee di nga jot ay info yu leer ay Kaolack gin gi neew ma nga fa ak Nioro du Rip yëpp bu ngeen wootee ci numéro yu affiché dinañ leen jox information yi moo xam nga dëkk ci village moo xam nga dëkk ci département bi moo xam nga dëkk ci commune bi yaa xam ne foo mënul dëkk daal boo wootee ci numéro région boobu bi nga nekk wala commune wala département bi rek dinañ la jox information yu wér Kaolack Louga en tout cas daal lii lépp pour information bi mun a jàll ba nga xamante ni kenn du def erreur te kenn du juum te tamit ñu moytu parrainer 2 personnes yi maanaam kii ñëw nga parrainer ko keneen ñëw nga parrainer ko tamit erreur la ndax day andi doublon te day yàq lu bari daal en même temps nañ téye carte yi fonk ko bu baax a baax a baax ndaxte bu ngeen jëlee seen carte copier ko jox ko nit wala nanga mën na ci parrainer en même temps yeneen ak yeneen mën na ci am carte d'identité yi nañ ko gën a fonk gën ko respecté téye ko bu baax a baax a baax xaar 2024 ñu régler réew mi incha allahu rabbi beneen bi ci topp carte électeur yi mën nañ ko jëli ndax carte yi génn na disponible na ci fépp foo nga xamante ni ñu ngi ko fay distribuer rek boo demee di nga ko mën a jot moo xam ci préfecture yi la wala ci kii yi noonu maanaam carte yi daal disponible na nañ ñëpp fexe dem récupérer seeni carte téye ko 2024 ñi voté massivement pour jëlee fi système bi nga xamante ne ni ñooñu teg lépp lu nga xamante ni ñoo ngi koy dund ci lu metti jàpp nit ñi tëj ci kaso bi di menacer ñii dee nañ ci ñu ci bëree bëri ñàkk nañ ci seeni bakkan lépp lu ko waral système bi fi nekk rek ak nguur gi nga xamante ni daanaka kenn xamul lu ñu doxal ni mais daal lu ci mënti am képp ku nga xamante ni patriote nga daal fexeel ba na nga dem nga récupérer boo jotul sa carte d'identité na nga fexe nga dem récupérer sa carte d'identité ndaxte carte yi disponible na ci lieu yi disponible na képp ku nga xamante ni defoon nga changement lieu de vote tamit mën nga dem nga jëli sa carte mën nga dem nga jëli ko téye ko te carte d'identité yi ku ko ci jëli ba jot sa carte na nga ko denc foo xam ne jarul sax nga koy génne maam carte d'identité moom da ngay mën di ànd ak moom mais bu dee yaa ngi ci sa biir fu ngay nekk moom jarul sax muy génn booy voyagé daal mën nga di ànd ak moom mais dencal carte bu wóor fexeel ba feeg 2024 moom
carte d'identité boobu nga yor na la leer ne moo gën ay millions maanaam ndaxte carte d'identité boobu mooy sa baat boo ko xasee joxe 5 ans di nga toogaat soo ko mën a joxewaat beneen nit quoi carte d'identité boobu daal lu waay lu nekk jar na lu nekk képp ku nga xamante ne yaa ngi ak sa carte d'identité denc ko bu baax a baax nga fonk ko respecté ko te nga xam ne carte d'identité boobu mooy xeex bu mujj bi carte d'identité boobu mooy xeex bu mujj bi nañ respecté carte yi téye ko denc ko bu baax képp ku parrainéegul nag mën nga téye sa carte te nga parrainel kenn même bu fekkente ne commune dëkk bi nga dëkk fiche yu bari ñu ngi fa ñëpp nekk fiche bu nga xamante ne pour Ousmane Sonko la na nga parrainel kenn rek mais bul parrainer ñaar bul jël parrainel kii keneen ñëw nga ne ko naa la parrainer ndax parce que ñaar non nañ yem ci kenn bi ndax koo mënu fiche boobu mënut remplir rek Ousmane Sonko la képp ku nga xamante ne Ousmane Sonko moom nga bëgg képp ku nga xamante ne Ousmane Sonko moom nga bëgg parrainel moom nga bëgg votel wala moom ci sa bopp moom rek nga bëgg ci misaal sa carte d'identité bi na nga ko parrainer ci fiche yu Bassirou Diomaye Faye bi ñu lay andil 111 na ngeen ci parrainer ndax képp ku parrainel Bassirou Diomaye Faye parrainel nga président Ousmane Sonko li nga xamante ni moo ko dal nag ñi jël ko tëj ko ci kaso bi ci li nga xamante ni jaay doole la te ñëpp xam nañ ne du dëgg lépp li koy faj mooy ne ñëpp manko kum joxoñ ñëpp topp ko buñ am di benn jeexi jaaxa ay kii lii Ousmane Sonko wóolu ba joxoñ ko na ko ñëpp topp muy militant yi muy militante yi ak sympathisant yi ñoom ñëpp nañ topp ci li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax bu fekkente ne bëgg ngeen ko jëlee fee mu nekk ndax ki nga xamante ne mooy président Macky Sall moom li mu yittewoo yëpp ak ay yitteem lépp lu nga xamante ni moom la bëgg mooy fexe ba nga xamante ni élection yi dinañ ko repousser maanaam dinañ pousse élection yi au lieu que mu am 2024 mais mu fexe ñu pousse élection yi ba après 2024 wala ainsi de suite te loolu nag patriotes yi buñ ko mos a nangu ndaxte président Macky Sall moom xam na ne Sénégalais yi doyal nañ ci moom li muy def lépp nekk di wax di jëbbatu fii di mere boppam loolu lépp xam na li ko teg moom président Macky Sall daal ci misaal moom jeexal na te patriote yi nañ xam ne jeexal na coono bi ñu dundoon depuis 2012 ba 2023 incha allahu rabbi 2024 mu jeex ñu nekkat ci jàmm te nag sénégalais yi nga xam ne ñoom dañuy jël gaal gi di dem tamit ñu ngi leen di ñaan nañu bàyyi loolu nañu toog ci réew mi xeex bi ba mu mat sëkk jël réew mi jox ko président Ousmane Sonko ñëpp nekk ci jàmm ndax gaal gi nga xamante ne yaa ngi ko jël di dugg ci ndox mi wóorul risque la dëgg la nag dëkk bi metti na neexul ñu ngi ñuy tëj di leen torturer di leen andil ay fitna yëpp mi ngi fi mais nag ñu ngi koy ñaan jeunesse bi ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax ñu leen koy ñaan rek te yàlla tax nañu toog ci réew mi ndaxte tamit combat bi bu ñëpp demee bàyyi ko fi tamit Ousmane Sonko kon du sotti na ñëpp toogandoo ñu régler mbir mi ba pare buñ ko régler ba pare dootuñ dugg ci ay gaal buñ jëlee suñu réew jox ko am fulla dootuñ dugg ci gaal mukk xalaatuñu ko fan la ñu dugg maanaam da ngay dem yóbbu sa passeport ñu tamponné la sa visa jox la ko nga aw si avion yi dem fi nga bëgg a dem ñëwaat ci jàmm ndax lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy wuti fële fii lañ koy jëlee di ko yóbbu foofu ndaxte ci misaal tubaab bi bu njëkk dafa ñëwoon di jàpp suñu maam yi fii di yóbbu biti réew di leen liggéeyloo ak yu ni mel mais nag jamono bi ñun ñooy yeew suñu bopp di yóbbu di dem jox suñu bopp tubaab bi te loolu nag dañ ko war a bañ lu metti daal xam nañ ne réew mi metti na naqari na wóorul ñi ngi sonal nit ñi di torturer di tëj ci kaso bi mais daal nañ jàpp te gëm te xam ne lu dul yàlla nen la te incha allahu rabbi 2024 ñu soppi réew mi séddale réew mi ci séddale bu jaadu lépp lu nit war a am nit am ko ci lépp lu nga xamante nit ñi ñoo ko bokk nit ñi bokk ko te ñëpp yem ci mais nii ñuy doxalee xam nañ ne tegeewul ci dëgg tegeewul ci yoon jaay doole ku ànd ak ñoom loo def baax na seen doom yi di dawal ay oto yu baax di dugg ci avion yi di dem di ñëw di jàng ci école yu baax ñun ñu ne fii di toog di souffrir muy metti ci ñun loolu lépp li ko mën a saafara mooy nañu fexe 2024 ñu am taux de participation bu élevé
waaw te nag nañu focus suñ carte d'identité yi nañ ko denc bu baax nañ ko denc focus leen patriote yi focus maa ngi leen di jaajëfal maa ngi ñëwaat léegi ak yeneen vidéo incha allahu rabbi. réew mi bañ réew sunu nangu réew ci bañ taxaw réew mi bañ réew ci bañ taxaw